salaamaaleykum yow mi si Fortune sécurité dalal jàmm ci vidéo bu bees bi sunu formation Python tey dinañ wax ci fonction bu am solo muy input pour laaj information waa ji dugal yenn information mooy kiy utiliser programme bi comme bu njëkk da ngay gis ne ni daan utiliser yëpp dañuy créer benn variable jox ko tuuru wala jox ko dara di def print rek waaye bi la yoon dañoo bëgg comme waa ji ne ko dugalal sa tur mu mën a dugal turam wala ñaata at nga am mu mën a dugal ñaata at la am wala beneen information bu bokkut ak moom. balaa loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné sunu chaîne YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njariñu si boo ñëwee si playlist bépp formation bi ñu def da nga ko gis tegale nañ vidéo yi nga xamante ne doo nekk ci vidéo di wër ban moo jiitu wala déet boo duggee playlist da nga gis yëpp. léegi dañuy dem ubbee ci nu IDL yi wanoon nan lañ koy installé su commencement ba nañ nga koy ubbee yu demee noonu. léegi dañ créer benn variable nga xool comme tur nan nga tudd bu njëkk comme nii lañ daan def exemple tur nan nga tudd wala ñu def tur lu mel ne Thierno nga xam ne suñ defee print damay indil information bi direct naka noonu mën naa ne ko âge ñaata at la am ma def lu mel ne exemple 80 su ma defee print ni leen daan jëflante ak affaire yi waaye dama bëgg bu nee ko tur ñu laaj waa ji lan mooy sa tur bu nee ko lu jëm ci ay at ñu laaj ko ñaata at nga am wala yu demee noonu récupérer ay information ci moom xam te ne dañ koy denc ci benn variable saa suñ ko soxlaa rek moom dañuy woo def ci ay opération boobu boobaa dañuy utiliser input nga xam ne moom loolu moo ko tax a jóg mooy dugalal benn entrée bu boobaa nan nga koy utiliser boo defee input nii rek mën nga koo wax lan mooy sa tur waaye da nga gis ne denc ko ci benn variable su dugaloon tur lu ko denc fenn day naaw si jaww ji ñu ko dugal ci benn variable nga xam ne da ngay def variable bi utiliser input dugal information bi ne ko lan mooy sa tur wala ñaata at nga am wala ban at nga juddu wala yu demee noonu loo soxla rek fii nga koy bind nga xam ne su ne lan mooy sa tur mën naa dugal lu mel ne Ahmed nga xam ne su ma defee print lii mooy turam daal di woo variable bi tur te nga gis ne naan lii mooy turam Ahmed naka noonu ci ay at mën ngaa def lu mel ne tur utiliser waat ko lan mooy sa tur mu dugal Ahmed exemple ñu laaj ko ñaata at nga am exemple mu dugal 40 ans ñu laaj ko comme dëkk input country for dëkk exemple mu ne Sénégal nga xam ne information yi yëpp mu dugal turam denc nañ ko si tur ak yi am mu ngi si ay fi mu dëkk mi ngi ci country saa soo ko soxlaa mën nga ko woo exemple nañ ko print nga xamante ne lii mooy sama tur variable bi lii mooy samay at comme nii daal di woo variable a lii gis nañ ko ci commencement ba gii ñuy def nii lii mooy sama dëkk daal di woo country su ma defee entrée da ngay gis ne bindal na ma message bi lii mooy sama tur waa ji tur wi mu dugal lii mooy samay at yi mu dugal lii mooy sama dëkk fi mu dëkk mu indil la ko nga xamante ne ni nga koy
ni ngay utiliser input. wante léegi-léegi del xool am yoo xam ne daa jar a bàyyi xel, comme mën nga ne ko age, comme lan mooy sa at, exemple ñëw di dugal lu mel ne 10 ans exemple, comme mu def lu mel ne 10 ans, def entrée. xoolal waa ji at nga ko laaj, yow yaa ngi soxla li ngay bàyyi xel, yow yaa ngi soxla ay numéro nga soxla ma dugalal la ko integer ni nga gisoon ci commencement ba. moom bi mu ñëwee dugalu la comme ni nga ko soxlaa. mën ngaa contrôler ko, mën nga koo contrôler naka. li ñu war a njëkk bàyyi xel mooy boo ko waxul dara, boo ne ko bu mu nekk integer wala bu mu nekk float, mooy yooyu ñu gisoon ci commencement ba, boo dugalee benn information direct moom la koy jàppe comme benn string. loolu mën nga koo confirmer boo defee type age, dinaan la lim dugal string la, te ñun integer leen soxla. bu boobaa mën ngaa def age nii, boo bindee saa nga ñëw da ngay njëkk a def ne ko int, mooy information bii kat di muy dugal ci input na nekk integer. boo di def input ne ko comme ñaata at nga am, léegi su dugalee ñaata at la am, lu mel ne 20 ans, suñ defee print wala ñu xool type bi age, da ngay gis ne integer la. naka noonu float, am nga float mooy pour bu nekk float, boo bëggee mu def ko float. string bu dee da ngaa bëgg a soppi dara string, nga xam ne yëpp mën nga koo utiliser, ndax dafa am solo pour nga bàyyi ko xel. léeg-léeg bëgg bind programme, comme su ma ne ko woon na def integer, comme mu ñëw defaat lise, léegi boobaa da lay jox benn erreur, ndax ñun soxla wuñ mu dugalal ñu ko comme benn string, waaye duñ ko soxla comme benn integer. kon am nañ integer, float, string comme yu mel noonu. mën ngaa soppi tamit, comme exemple mën naa ne ko mën naa am exemple print wala type, moo xool man type moo ci nekk. comme type fii nii da ko jàppe comme integer age, mën nga ko soppi, mën nga ko wax age comme string, ne ko age bii ngi nii nekk integer, yóbbul ma ko string, mën naa nekk. su ma defee entrée da koy considérer comme string. print age type, nga gis ne indil nañu ko comme string. nga xam ne comme li ñu gisagul lépp mën nga see jariñu, commencé defar yenn programme yu ndaw a ndaw, comme bu ñu ubbee IDL bi nga xam ne moom ngay utiliser. mën nañoo créer benn fiche texte boo xamante ne dañ ciy bind benn programme. da ngay dem file, dem new file ci kaw, mu ubbil ñu benn fichier nii, ñu enregistré ko fenn, comme man fii laa ko bëgg enregistré, ñu ko enregistré ñu ko fii. tur bi exemple mën nga koo jox benn tur lu mel ne information, nga xamante ne moom bu koy enregistré da koy enregistré ak type bii nii .py, mooy buy wane ne lii fichier Python la. léegi enregistré na ko, mën ngaa bind sa programme, comme mën ngaa wax input, dañu commencé tout input, dugalal sa tur, nga xamante ne dugal na turam. int input ñaata at nga am, beneen information comme ni ñu joxe woon country, input fan nga dëkk,
mën nga koo joxaat tamit yeneen information lu mel ne école ban école ngay jànge exemple yii yëpp ay information la nga xamante ne yow programme bi pare ku ko ubbi dalay laaj information yi nii nag yi comme li nekk ci tour ay country lan nga ci soxla mën ngaa def print maa ngi tudd daal di woo variable bi tur aco ne ko maa exemple ñaata at nga am mën ngaa wax maa ngi am ni lan lay dugal age après lanaat tamit maa ngi dëkk mu dugal country school tamit mën nga koo laaj noonu jarul ñu koy dugal pour mu bañ a gën a gudd comment ko nga enregistré information yi mooy contrôle S su defee contrôle S mu enregistré ko léegi mën nga koo doxal ngay dem ci run wala nga bës F5 direct su ma bësee ngay gis ne programme bi ubbeeku na dugalal sa tur lu mel ni benn tur nii rek lu mel ni Modou ñaata at nga am lu mel ne 30 ans fan nga dëkk lu mel ne Sénégal ngay gis ne information yi maa ngi tudd Modou maa ngi am 30 ans maa ngi dëkk Sénégal nga xamante ne lii nga jàng tey lu am solo la ak information yi nga jàlloon boo ko boolee ak lii li ñëw dina gën a am solo li moo nekkoon vidéo bi sàkku seen ngeen abonné sunu chaîne YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njëriñu si salaamaaleykum wa rahmatullah